wàcc liggéey ca Daaru Njaay ci atum 1924 ñu koy indi njaareem sëriñ bi def ci ay seere ni kii ku dul sëñ Mbàkke bu sa waru koo taxaw dañ ma wool sama jàmbaar jooju mu taxawul ko ndax ñoo bokk ay melo ci topp yàlla kon sëñ Daaru Asan jëmm la joo xam ni sëñ Moustapha ci gàttal làq na ngërëmu sëñ Tuuba ci topp yàlla ci mbaaxam ci bëggam diine ci dëggoom bokk ci premier taalibi sëñ Tuuba yi di juróom benneel bi taalibeem jaayanteeg sëñ Tuuba gëm ko nag ba yemalewu kook dara jar nay wax nit ñi dafa gëmoon sëriñ bi ba yemalewu kook dara ndax am na ku ko fekk ci ëtt këram mu toog mu nuyu sëñ Daaru Asan ni ko yow de ni nga bëgge sëñ Tuuba ak ni nga ko fonke ak it ni nga toppee yàlla soxna Faat Jalla sax soxna Faat Ja Ture Mbàkke mi nga xam mooy taawu sëñ Tuuba moo ni ko woon nii nga bëgge sëriñ Tuuba ak nii nga ko toppe ak it nii nga sunnawee nga xam fu la fekk doo faat waxtu julli bu la sëñ Tuuba bàyyiloo woon julli xaw ma foo jëm mu ni ko na nga seere ne bu ma sëñ Tuuba bàyyiloo woon julli damay yem ci bàyyi julli kese damay xaraamal ci sama jëmm féetee ci penk su ma réerlee dara ci penk bi nit a ma koy seetal waaye man Daaru Asan dootuma xool penk damay bàyyi julli bàyyi waale féete penk kon loolu mooy pas-pasam ci sëñ Tuuba la jaamu yàlla jëy rëy léppam nag taalibi di koo gënal taalibi sëñ Tuuba la bu ko mës a boole ak dara te li ciy firnde mooy bi sëñ Tuuba jugee Daaru Salaam ñëw sañci Tuuba ci 1888 def fa juróom-ñaari at door a génn juróom-ñaari at yi fi sëriñ Tuuba def woolu na ko moo xaritam bu ñuy wax sëñ Moor Jóob Mbàkke ñoo ko doon bayal fii armeel yi nekk armeel yi Tuuba tey fi mu nekk booba tool yi sëñ Tuuba la moom moo ci daan dugg moom sëñ Moor Jóob Mbàkke ñu koy bayal Seexul Xadiim ba làq ngërëmu sëñ Tuuba kon dafa liggéeyal sëriñ Tuuba ci ñaqam daan di ko liggéeyal jëfandikoo loolu alquran di wax ni yaa ayyuhal lazina amanu hal abdulukum ala tijaratin tunjikum min azabin alimin tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum jooja la bool wa anfusikum ndax zalikum xayrun lakum in kuntum ta'lamun ngeen koy jox seen alal boole di jël seen doole di ko def ci service yàlla defal na ko Serigne Touba miraaran lu dul benn du ñaar te li ci jiitu mooy Touba googu la ko commencé di ko defal Serigne Touba ba mu commencé ca Mbàkke Kajoor ànd ak moom ci Daaru Salaam ñëw ci Touba continué def noonu ba keroog muy wàcc liggéey 1924 Serigne Touba wax ko mësta noppam mu nekkoon tam jëmm joo xam ni wilaaya gi dafa rëy baatin bu rëy la amoon loolu Serigne Touba seeral na ko Serigne Touba noonu na ko Daaru Asan mu ni ko Mbàkke mu ni ko yow de yàlla dogal na bala ngaa génn àdduna di nga dem ba njanaaw yëpp lu ñuy waxtaane di nga ko xam loolu fa la kéemaan yem dem ba njanaaw yi sunu borom yi bu picc jógee jëm ci garab romb pittax la ñuy wax da nga ko yëg su picc jógee jëm ci beneen garab pittax jóge fee jëm fële bu ñu communiqué nga yëg ko ci saasa fi nga toog loolu xam ngeen ni jaxasoog yàlla ak dem ba dara dootu umb sa diggante ak sa borom moo koy maye te sëñ Touba moo ko seeral ni ko Daaru Asan na nga seere ni bala ngaa wàcc ci liggéey di nga dem ba njanaaw yi lu ñu waxati da nga ko xam wax nañu bi mu ko desee fan yu néew la toog ci Touba Daaru Njaay di jàpp menn pittax tong ci garab beneen pittax tong ci garab ñu mel ni ku sax ba ñu sabee mu ni cey sëriñ Touba kenn xamul lu mu doon la ma waxoon te accident ci noonu na ma Daaru Asan ma ni ko Mbàkke mu ni bala ngaa wàcc liggéey da nga dem ba lépp loo xam ne njanaaw la seeni waxtaan du la ump di nga ko xam tey de toog naa fii di jàpp dégg pittax ma la ni mi ci des fa ñuy fanaan tey ci guddi mu ne ko ca garabu sëñ Daaru Asan gële ñuy jàngale alxuraan fa la ñuy fanaan tey kon de xam naa sama bis soreetul fan yu néew la ci def daal di wàcc ab liggéey kon loolu tam di jàngale ni sëñ Daaru Asan jëmm la woon joo xam ni dara ump ko woon ci digganteem ak boroomam ndax ñàkk a am lu ko ci umpa tax mu teel a gëm sëñ Touba bokk ci ñi ko njëkk a nangul bokk ci ñi ko njëkk a liggéeyal sëñ Daaru Asan di jëmm joo xam ni ba tey ni mu defoon ak Serigne Touba loolu la njabootam def ak sëñ Modou Moustapha li mu noppee gis Serigne Touba njabootam yëpp dañoo ànd ak borom Daarul Xuddoos gëm ko kennal ko wóolu ko doyloo ko nekk ci ndigalam loolu kon di ni mu yare njabootam taalibe gu rëy la ñu am boole ko xam-xam bu rëy di modèlu taalibe daana wax ni bu yàlla dogaloon sax benn yalwaankat taxaw ci buntu kër gi di saraf nee na nga dem di ko saraxi te yàlla tax soo ñëwee bu fekkee gumba la bu jëlee tumba di la ko dóor sax bu fekkee dëpp nga rek nee na yàlla taxulul laa jug bala ca dee di fekk sax